jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci chaîne bi di Buzz Sen TV. Emmanuel Macron di njiitum réew bu France daal na yëkkati ay kàddu di xamle ni jóge gi nga xam ne militaire yu France daal nañ koy jóge ci réewum Afrique yi daal loolu yi nag lu ñu waxtaanee rek ak réewu africain yi moom mi sax daal mi nga xam ne nag dañ koo teg daal ci respect ak yu yar loolu yi moo tax nag ñu bàyyi ñi nga xam ne nag ñoo di président africain yi ñu daal di xamle loolee daal di joxe boobu leen xibaar wane ne daal kon militaire français yi dañ fiy jóge ci réewum Afrique loolu nag daal nay tax Sénégal nag Ousmane Sonko daal di yëkkati ay kàddu daal Sénégal bokku ci réew yooyu de nee na réew yi nga xam ne dañoo négocier waxtaan daal Sénégal bokku yi neen Sénégal ko ba compte fi mu waxee nii amul benn négociation rek boo xam ne def na ko ak France ngir jëlee fi li nga xam ne mooy base militaire du français yi nee na sax nag moom Sénégal ñoom ñoo xool ba mu doy leen seen bopp rek ngir indépendance bi nga xam ne am nañ ko waaye nag ni ñu nekkee réew mi moom seen bopp ñu jëlee fi li nga xam moo di base militaire français yi ba tey nag moom mi nga xam ne daal moom Emmanuel Macron benn pays africain rek doonul wër am indépendance wala muy moom boppam bu doon France yónnewu fa ay militaire am loolu nag daal tax na Ousmane Sonko daal koy xam ne nag France nag daal amul kàttan wala sax nag daal mu am rek li nga xam ne moo di légitimité ngir wax ni nag daal moom mii rek moo jàppale Afrique ba Afrique am li nga xam ni moo di sécurité ak souveraineté moom daal mi ngi wax ni sax contraire bi nag moo am ndax daal France nag nee na bokk na ci yi nga xam ne nag moo yàq li nga xam ni moo di réewu africain yi ba tudd ji sax réew moo xam ni muy réewum Libye ak conséquences yu doy waar yi nga xam ne am na ci boobu réew ba réew mi nag daal di ñàkk ak dal akuk jàmm ak fépp rek ci nga xam ne moo di Sahel bi moom Ousmane Sonko mu daal di jeexalee daal ni nag dañoo war a fàttali kay président Macron ni ko soldat africain yi nga xam ne ñoom ñoo mobilisé woon dem jàppale ñi nga xam ne ñoo di français yi ngir ñu xeex ci deuxième guerre mondiale ba jamono ji daal France kon nekkul allemand mu ni jamono ji daal boo xamee ni France rek bokkul ci Allemagne wala nekkuñu di ko woowee Allemagne loolu yi moo tax mu ne daal loolu lañ war a wax te ñooñee sax daal mi ngi xam le ni ginnaaw ba dañ leen a wor daal leen daal teg ay fitna yu méttee métti loolu yi kon di ay kàddu yoo xam ni premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko moo ko yëkkati doon ko tontu président bu France Emmanuel Macron jërë ngeen jëf